salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziare ñëpp. waa tey nag ku ñu gis xam ne fii ñoo ngi si rond point Mermoz bi si Elton bi donc ñëw waxtaan si ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk fii te ñu leen di tuddee ñi nga xamante ne ñooy min na daan doole laa leen di tuddee man ñi nga xam ne dañuy ñëw rek jóge seen dëkk ñëw fi pour ut si lu ñu am dimbale seeni waajur donc tey nag ñu doxantu émission Nous dans Nous ñëw ba fii pour waxtaan ak ñoom si li nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel si kër yi ak lépp loo xamante ne mooy mbébét bi tey nag fekk nañ fi suñu benn papa boo xamante ne moom moo yore xale yi ku ñëw ci loxoom lay jaar moom moo lay utal liggéey teg la ci ay loxo yu wóor donc patron yi bu ñu ñëwee defe naa moom la ñuy waxal pour mën a jël xale ci moom nekkul nag nii da ngay ñëw rek fii gis fi xale yi rek da ngay ñëw taxaw rek ñu jox la xale am na fu xale yi di jaar pour mën a dem si kër yi liggéey donc moo tax tey yàgg na fi def na fi ay at dinañ ko bàyyi moom mu nuyoo présenté wu wax ñaata at la def si métier mi papa ñu ngi lay. yàlla yëpp à partir yàlla nit yi man sama liggéey bi du man ma tekk sama bopp yàlla moo dugal ma bopp yàlla moo def ma loolu tey maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi gërëm yàlla bu baax yàlla moo jox ma loolu ba léegi yàlla dimbali ma loolu toujours maa ngi jox nit yi patron yi ma jox jànk yi am na ñu baax am na ñu jànk yi moom tam noonu la nit yi toujours doo mënu baax yëpp doo mënu fo doo mënu yëpp am na ñu baax jànk yi moom tam noonu la liggéey bi réussite la dégg nga maa ngi daane sama doole foofu la def yëpp liggéey ñëw def nit lu baax waaw. balaa ñuy àgg si waxtaan bi dafa am ku ma àndal ci émission bi muy sama benn naataango Cheikh Tidiane journaliste la moom tamit mu bokk ci waxtaan bi dama koy jox moom tam mu nuyoo présenté wu après ñu continuer ak yow waxtaan bi Cheikh maa ngi lay. di amaat mbégte bu amul app ngir toog a yow bokk jeetaay sama pap maa ngi lay nuyu bu baax yow mi nga xam ne yow yaa jiite xale yi fii nii ma def benn constat nag jàppoon ne buñ ñëwee dina yomb ci am leen mais lii yëpp day wone ne thème bi ñu jël am na solo ndax ñii buñ demee ba maanaam jël écran samp leen ko doon problème kon dañuy xamante ne door na mbir bu complexité boobu nag la ñu war a waxtaanee tey nag yow yaay l'arbitre du terrain kon ça veut dire ñun dañ lay laaj yow nga répondre mais si c'est d'abord di la kontaanee bu baax a baax ngir bokk ak yow jotaay. maa la gën a kontaan comme li nga ko waxee rek bëggoon nañ xale yi toog ndax tungu ni du teew ñuy nataal nga xam ne tey li waral thème bi mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee min na daan doole li nekk ci dëkk bi bëri na si lu ñu leen di jiiñ ci loo xamante ne ñi ngi liggéey ci kër yi ñu leen koy jiiñ ci diggante patron ak liggéeykat des fois da nga naan ndax ci patron bi la wala ci liggéeykat bi la ñaari phase yëpp dinañ ci waxtaan ak ñoom donc dañuy bàyyi sama papa rek moom mu wax depuis ñaata at comme niñ la ko laajee woon rek yaa ngi ci métier bi ndax yow mës nga ci am benn problème boo xamante ne jànq indil na la ko fii. li ñu wax noonu dégg naa ko man sardinier la dama defi sardin dama defi jànk dégg nga loolu mus na am loolu yee jànk moo jël jànk yi jëlul ñu yóbbu ko tribunal bi ñu dem ba tribunal yàlla dimbali ñu lu noonu la génne kon nit boo defee nit lu baax yàlla day dimbali man dem boppam dama yore jàpp fu ma def fu ma jub carrément dimbal nit du man ma tëb ma dimbal nit non yàlla moo teg ma loolu bu teg ma loolu noonu foo ma jàpp yàlla day am jafe-jafe day am dee baax patron yi ak jànk yi yëpp ñoo yëpp am na ñu baax am na ñu bon am na patron noonu lañ ñoon loolu adduna loo teg noonu parce que ba léegi maa ngi continuer sama liggéey waaw moom la def maa ngi continuer sama liggéey ba léegi waaw ku ñëw fi ma dimbal ko bu dem liggéey voilà loolu la mooy jànk mës na am problème ba tribunal donc bëggoon naa xam exact que est-ce que bi ngeen demee tribunal jànk bi liñ ko doon jiiñ wala moom moo jël wala patron yi ñoom ñoo ko jiiñ loo xam ne jëlu ko problème bi naka la demee woon. wala dem na ba yàgg mu ne léegi bàyyi na. léegi ñu bàyyi noonu voilà dem ba yàgg mu ne ñu bàyyi loolu. patron bi ne bàyyi na loolu la. bala ñoom bàyyi na ñoom tam foofu la ñu yem ñu ñibbisi waaw. waa Cheikh dama lay bàyyi nga sànni si kàddu parce que comme moom nee na jot na dem ba tribunal ak jànq ci loo xamante ne lu ñu jiiñ nit ki la ñu topp ci yoon ba mu yàgg yoon teggi loxoom maanaam ki ko reproché woon patron bi ne moom bàyyi na affaire bi damay yaakaar ne nekkul loo xamante ne lu dëggu la parce que bu fekkee da ngay tuumaal nit te mu leer na ne dëgg la lu nga koy jiiñ moo ko jël pour man doo jekki rek nga bàyyi des fois nag jànq yi moom dañuy def ci kër yi lu réer ñu jiiñ leen lu xew ñu ne ñoom la du ma ne ñoom ñëpp a jub
ndax des fois aussi nga gis ci jànq boo xam ne jubul day jël day teg sa yëf mu jël te loo xam ne bu fekkee tàmmoo koo gis sa kër boo ko fa gisee rek sa xel dafay ñaaw ci loolu donc yow lan ngay joxe ci lipa bi. d'abord sista man da am baat bu am solo bu ma dégg nga wax muy miin na daan dooleem nit ñi di naan ay mbindaan dagga ko yàq baat bi am na beneen mag bu ma ne ñooñu noonu ngeen di tuddee mbindaan ñooñu tudd ñu ay mbindaan ay mbinduwaan lañ tudd nee na patron bi moom moo tudd mbindaan parce que mooy bind nit ki ba tax na tey ñii ay patron lañ parce waaw ñii nii ay patron lañ xam nga lan moo tax ñoom ñu doon ay patron parce que kër bu set ñooma kaas bu set ñooma est-ce que xanaa xamoo ne ñii ñuy tuddee ay mbindaan dem nañ ba jàmm bu amee ci kër ñooma xam nga lu tax dañuy fekk kër goo xamante ne juboo amu fa ñoom buñ nekkee borom jàmm dem fa rek dinañ dem mission bu leen yóbbu woon mooy raxasi kaas maanaam bale ak fóot mais dañuy dem ba bokk gis naa mbindaan bu ñu tuddee doom te loolu Sénégal la comportement bu rafet la kon yow baykat lañ la jàppee yow baykat nga ni baadoola bi di nekkee maanaam ca Siin wala ca Kaolack di bay yow baykat nga parce que lii am na meññeenteef bi mooy lan maanaam tey ñii seen i liggéey da di liggéey boo xamante ne liggéey bu noble la te xanaa xamoo ne ñii ñoo fi waroon ëpp payoor xam nga lu tax parce que ki nga xamante ne xamoo ko nga ne ko yaay togg ngir ma lekk wala yaay ataay ngir ma lekk xamoo fan la jógee xamoo ban genre xeet la nga bàyyi yëpp mu defaral loolu kon ça veut dire ñii luñ leen fay néew na léegi nag man daa am question bu mu la bëggoon laaj incha allahu rabbi mais avant question bi comme moom dafay jàpp rek gis ngeen ko moom à tout moment appel bi mu ngi ñëw mu ngi surveiller ñi nga xamante ne bëgguma jaar ci tur bi sax di mbindaan suñuy patron ñi ay patron lañ ci ñun waaw man baat bi sax def ma diis pour ma leen di wax mbindaan parce que ñoom daal li ma mën a wax yal na état bi gëstu leen mais sam papa li ma la bëggoon laaj comme question mooy fii nii est-ce que yow am nga ay papier yu ñu légiférer ay papier yoo xamante ne maanaam nguur gi daf ko reconnaître pour yow la fee parce que dañuy gis Dakar fii da ngay yow yor benn affaire muy dox li ñuy wax lu sotti am borom tey nit bëgg a ñëw jëfandikoo li ni mel te fekk est-ce que yow ci matuwaay am nga ay kayit yoo xamante ne ñii waruwaay la pour nga téye leen fi. man yoruma ko ñu bari fale am na ku nekk fii fal na bari na léegi bari na loolu moo tax pour am kayit non dañoo toog daane doolam man tam ma jàppale leen ñu dem daanu doola léegi jànki léegi boo demee nii bu jëkk dañuy jël ba léegi ku nekk dafa ragal am na jànki yu bari bëggutul liggéey am na jànki ñu bëgg a liggéey am na jànki bëggutul liggéey loolu la moo tax adduna du dara an na moo tax fii toujours am na 2 fukki at maa ngi fii dimbal nit maa ngi dem liggéey Sardin ma ñëw ma dimbal liggéey Sardin ma ñëw dimbal li ñoom te léegi waaw papa li nga wax am na solo mais bëggoon nañ xam aussi maanaam recrutement bi nit ñi di def fii tey ku ñëw bëgg jànq jël ko yow dañ lay fay ci par mois wala dafa am luñ lay jox loo xam ne loolu ngay am ci li ngay liggéey. voilà moom la am 5000 moom la am fii ku ñëw ku jànq bu nekk boo jëlee da ngay fay boo amu weer du ma jox la jànq boo amu weer fekk amu weer foo ma jox la jànq moo pour mottale weer bi loolu la man maa ngi def noonu ba léegi dimbal nit. mais ñoom boo leen di joxe amuñu ay photocopie carte d'identité wala dara looy présenter nit ki parce que xam nga jamono wóorul tey saay-saay si dañu laxatu si fépp tey oto mun na gaare fii ñëw jël benn jànq yóbbu am nay jamono yoo xam ne déggoon nañ ko fi kooku dafa jël jànq bi yóbbu ko ba pare violé ko comprendre nga donc def ko comme bàyyi ma ba pare jëlu ko woon pour jànq mais c'était juste pour utiliser ko la ko doon doyee moo tax bi ngeen jógee pour ñëw toogal fii xale yi nga xam ne au moins kenn ku ci nekk buy dem di nga xam ne kii yaa ko jël jox ko patron bi est-ce que yéen da ngeen koy topp à chaque fois da ngeen ñul da nga jël numéro téléphone patron bi jël man tu ma jox ku góor comme sa morom moom moo ñëw jël jànk mu yóbbu ma jël numéro téléphone ma jël jànk numéro téléphone ak numéro téléphone mbokkam jànk bi loolu la def waaw. mais amul benn këyit boo xamante ne yow identité bi day jokk patron d'identité photocopie d'identité bi voilà ma ne patron photocopie d'identité jël ko mba jëli numéro téléphone magam pour woo ko pour ëllëg voilà loolu la. donc Cheikh ma bàyyi la yow nga am loo koy laaj boo amee loo xam ne moom nga koy laajaat parce que defe naa dañuy waxtaanee jànq mais version jànq bi dinañ ko déglu ak bu patron bi ndax ñoom ñaar ku ci nekk am nga lu la des fois da ngay daje koo xam ne day am lu ko metti ci jànq ndax jànq yi bëri na ci ñoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg mais am na ñoo xam ne tam leneen moo leen tax a jóg te loolu yëpp mu ngi fi donc
yàlla dimbal na ma loolu yàlla loolu dimbal na loolu foofu bu baax ba léegi maa ngi ñaan yàlla ñu ngi am fi liggéey waaw sa wërsëg bu jeexee da nga dem feneen sa wërsëg bu jeexee da nga dem feneen voilà loolu waaw man conseil bi ma siy dolli rek mooy sama rakk yi sama mag yi ma fekk fii ñoom laa bëgg a jox confiance matuma nag ba leen di jox confiance mais àdduna bi dafa toll ci foo xamante ne képp ku gëmul boppam doo ci am dara gëm sa bopp nag tey buñ demee ba dënk leen micro ñoom ñu fi wite maanaam nanguwuñ ko ça veut dire que y a quelque chose xam nga tey bu ñu waxee ne diw élève la jàng na ba njàng pare mu ñëw fii nii Dakar bëgg a liggéey nga dénk ko micro mu ne du ma ci wax ça veut dire est-ce que métier bi tamit nit ñi teg nañ ko fi gëddam nekk parce que tey man damay wax ne ñoom ci bureau lañ nekk parce que li tax ñoom ñu nekk ci bureau weer bu dee ki nekk ci bureau bi day naan day tàllal loxo pour ñu fay mais mbinaan yi tamit dañuy tàllal seeni loxo pour ñu fay leen moom mu wax lu am solo mu ne du jox mbinaanam ab ku góor dëgg la maanaam li si am solo rek mooy jubal gi parce que mun nga doon góor doon saay-saay mais mun nga doon góor tamit doon wëli boo xamante ne boo jëlee mbinaan def ko ni sarak boo jëlee mbinaan nga xam ne kii daan doola moo ko fi indi mais ñëpp yemuñu ñii daa am ñuy gàmmu am ñuy ras dem waaye tamit leneen loo xamante ne comme conseil entre ni tax papam li ma lay conseillé lépp lu jëm ci wàllum entreprise lii entreprise la malgré da nga ko formalisé wul daa am lu ñuy tuddee secteur formel ak secteur informel secteur formel mooy informel mooy ki nga xamante ne day jaay caaf amul benn kayit buy wone ne moom état Sénégal reconnaître na tey ñun reconnaître lañ la tey mbinaan yi reconnaître lañ seeni patron ñoom reconnaître lañ mais est-ce que état du Sénégal moom xam na ne boo ñëwee ba rond-point Mermoz maanaam am na koo xamante ne mu ngi fay joxe ay mbinaan xam nga loolu doo nekk ci fichier bi mais tey waroon na comme muy patron yi parce que ñàkkul am nga mbinaan boo xamante ne liggéey na sax kër ministre loolu yaa ñàkku fi wala mbinaan boo xamante ne jox nga ko ab député wala mbinaan boo xamante ne jox nga ko am maire ñooñu ñoo war a gëstu ñëw waxtaan ak yow comme ñoom xam nañ li nekk ci côté administration ñu mun la teg maanaam nga am ay papier yoo xamante ne tey fii mun nañ dem sax ba classifier ko maanaam mu doon loo xamante ne xam nga fii maanaam keer gang bi mais est-ce que disposition bi est-ce que matuwaay bi est-ce que maanaam est-ce que daal du ma wax hygiène mais est-ce que fu ñu war a mën a toog recruter ay nit normal la tey ñii bu doon taw fal nañ jëm yaa ngi comprendre waaw kon loolu yëpp maanaam dañ la si war a mën a taxawu parce que li ngay wax lii da ngay lutter contre le chômage yow yaa ngi jàpp xam nga état bi dañ wax xëyu ndaw ñi mais yow jiitu nga leen ci maanaam xaaroo leen bu ñu teg dara parce que loo ne da nga ci def 30 ans maanaam yàgg nga di bay toob li laata état di ñëw kon ñoom noonu lañ la si war a mën a jàppee ma lay jox conseil yu doom muy nga war mën a xool noo utee ay këyit ci boobu lay ëpp sécurité ci boobu nga xamante ne am na ñoo xam ne dañu doon ay mbinaan am bac ñëw wala ay étudiante ñëw ñooñu buñ leen leeral ne yow da nga formaliser mbir mi rek dañ siy gën a kontaan mais suñ waxee ne fële la kat ñu ñëw xool amul benn législation xel dina si gën a ñaaw mais tamit d'abord daal ñu ngi lay féliciter parce que nu mu mënti doon donte c'est informel mais am nga courage bi quoi en fait. parce que li muy def nii yombul te buñ ne dañuy jàppale jeunes yi pour ñu am liggéey. ci wàllu wi nga xam ne yaa ngi ko mëne yaa ngi koy def mais comme li mu wax rek problème mu sécurité dafa des fii tey jii bu doon taw ñoom amuñu fan la ñuy dugg wala da ngay taxaw si taatu garab yi wala nga ut fooy taxaw ba mu sibe te jaadu na ñu waxtaanee loo xam ne au moins ñoom buñ ko déggee ñi nga xam ne dañuy taxawu nit wala dimbale la ci wan fànn yow nga bëgg fii kan mu taxawul ñu taxawu la si lu boobu bu amul doole doo ñemee jële bureau bu ñuy fay semi fay bureau bi 300 000 da nga mën a loolu doo mën loolu ko fale Nord Foire am na école normale am na en pagaille léegi bari na bu njëkk bari léegi yëpp foo nekk dañuy jox moo tax ñu dañuy daanu doole pour dimbali jànk yi léegi boo dem wër dañu nangu jël la il faut que peut-être yow da nga def dara bu ñu xam naa noonu Tamba xam naa ki mën a waaw yóbbu ko moom tam léegi adduna loolu la adduna doo mën a comprendre nit yi yëpp foo di nga gëm yàlla rek boo gëm yàlla jàlle dimbal la voilà loolu la. waaw léegi comme niñ la waxee nii tey yow yaay wax ñu dégg la télévision nga nekk ci ñi ngay jàppale yow lan nga bëgg ñu taxawu la si pour sa liggéey bi gën a avancé. nit yi yëpp fa mu ñaani yàlla adduna du dara dégg nga man fu ma tagaw foofu la tagaw fekkee ku gis mu ne kaay ma dimbale man toujours maa ngi jàmm yàlla dimbal nit yi lu ma bon dafa affaire ñàkk a fayda man loolu la man toujours ma ñaani yàlla ma julli ñaani yàlla ku ñëw fii ma dimbale ko jàmm mu dem liggéey mu toppatoo waaye juróom
sale ñu woo ma Tamba merci ma ne yëpp ñu ñoo bokk man tam am na doom léeg-léeg sama doom mu dem bit bu réew yàlla dimbali ko fekke bu ma liggéeylu fii sama doom dañu sonn fale moo tax adduna du dara sey waaw. dëgg la ndeysaan muy ku gëm yàlla koo xam ne toogaayam fii daanaka boo xoolee da ngay yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom lay joxe dañ koy fay weer wala dañuy xaajoo moitié da gis nañ fi ñoo xam ne dañ lay utal liggéey genre intérim lay doon mois bu njëkk bi dañ koy jël wala dañ ciy xaaj te moom du def loolu benn nit bu nekk buñ la joxe woon tey sa salaire 100 000 francs 5 000 francs lay lekk ci xaalis bi kon loolu gore rek moo ko mën te ku ne xam na ne aussi deful pour intérêt mu ngi jàppale nit ñi mais ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan te gis ko moom muy pa bi nga xam ne moom mu ngi toog fii di fi xaar yàlla ñoom ñoo war a comprendre aussi di jàppale genre nit yu mel nii utal leen foo xam ne au moins local la boo xam ne dinañ fa nekk ku soxla dem fekk ko foofu muy bureau boo xam ne tey moom moo fay nekk ku ñëw mu jàppale la loolu itam dimbale nit ki la mais bàyyi leen ci naaj bi donc boo ku xool xam ne fii amul ay toilettes wala amul dara te kër yi demee na noo xam ne kenn du boo leen fëggee pour dugg fa am na ñoo xam ne duñ la ubbil parce que jamono moo wóoratul léegi du am na ñoo xam ne du bon sax mais jamono moo wóoratul donc ñi bon dañu yàqal ñi nga xam ne ñoo baax ba tax na tey nit mënoon na ñëw sax fëgg la pour tuur ndox mais da ngay bañ te tamit conditions yi nit mënul xëy yendu toute la journée ci benn place loolu du la dab te doo am fan nga jëm donc muy condition yoo xam ne gis nañ ne metti na ci toogaay metti na ci nekkin donc ñun li ñu mën mooy yor suñu micro rek ñëw ba fii waxtaan ak ñoom ba pare xool nag li nga xam ne moom lañ leen war a mën a dimbalee ñu jàppale leen ci Cheikh parce que ku ne xam na ne franchement parler li muy def ni yàlla rek moo tax ndax benn 5000 francs benn journée nga xëy mën nga joxe benn nit moom mën na am dépense loolu sax këram mais mu ngi fi toog à chaque fois gëm ko di ko def tey boo gisee lii am bu jëkkoon da nga daan fëgg naan ku bëgg a jànq ñu jël la mais jamono bi toll na fi nga xamante ne léegi nit nangootu la engagé wu jël ko mu xamul il faut que moom mu jëkkati nit ki jox la wala tey ji yow nga am sa mbokk boo xam ne xam nga ko nga jël nit ki présenté ko wala nga indil ko pour mu door ko jël parce que fi jamono toll am na solo sister mais Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax suñu caméraman bi waaw suñu jantal boobi mais sister man li ma lay fàttali xam nga lan la mooy yow tamit ñu lay remercier quoi parce que boo demee ba sa xel dem ci genre émission yi képp ku xamul cër bi rek daf la seetaanul parce que nit fi muy waxee dara mbir sotti kenn xamu ko fa ba tax na moom tamit ñu ngi koy gërëm waroon na am yeneen thèmes yoo xamante ne abordé na ko mais bu ñëw wàccee boppam bu fii ne day def émission lu jëm ci mbindaan kon dañ lay gërëm mais dafa am benn anecdote bu mu lay expliquer mu jëm ci sama papa li tax ma ne la liggéey dafa baax sama papa maanaam sama maam bu jigéen dafa réeraloo xaalis maanaam lu ci tel ni ñaari téeméer mu koy kii si biir kër gi di ko wër sama papa bette ko ne ko lan la mu ne ko sama xaalis laay réer mu ne ko ñaata la mu ne ko ñaari téeméer la sama papa yéeki junni jox ko ne ko léegi demal tëddi sama papa tëddi mu tëddi sama papa bi mu yee waatee bette ko muy wër xaalis bi quoi exemple sama papa ci la ma ne maanaam xaalis du doy mais ñàkk doyu xaalis boobu du da ngay nelaw pour am ko du da ngay def maanaam caacaay ngir am ko du da ngay toog di triander pour am ko mais da ngay liggéey kon ñii comme li ñuy def nii jaamu yàlla la maanaam nee nañ liggéey ci jaamu yàlla bokk comme ni bëgg sa réew ni mu bëgg sa réew ni mu nekkee maanaam jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla si loolu la mu am lu am solo lu mu wax mu ne maanaam bu njëkk da ngay ñëw fëgg ci biir këru nit maanaam ñu ne la nga ne damay ut liggéey ñu jox la mais léegi kenn mënatu ko am léegi man da kan laay reproché ñooñu yàqkatu der yi xanaa xamoo ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy patron yi ñoom souvent na ma yàlla baal dama nekk télé rek mais su ma daa am ñu soo xam ne xamuñu valeur u liggéeykat du ñu jox gëdd liggéeykat xanaa xamoo ne yonent bi maanaam tey sëñ Touba mbinaan la mbinaanu kan la mbinaanu yonent bi kon maanaam képp ku gis mbinaan rek da koy xoolee ni sëñ Touba mu ngi nii di dox parce que ci ñaqam la woon xanaa kay mbinaan yi ñoo wutewul sëñ Touba daane sama patron mooy yonent bi mais ñii seen patron mooy borom alal yi borom ministre gis naa mbinaan boo xam ne am na bac te maanaam patron bi certificat la am mbinaan yi ñoo gën a jàng seen patron yi loolu il faut ñu xam ko. deuxième chose man sama mag bu góor liggéey yi na xam nga man mii sax mos naa def mbinaanu maçon kay laa def parce que lépp lu waay di def di ci feyeeku mbinaan nga ma ne Macky Sall mooy suñu mbinaan ñun yaa ngi comprendre
loolu buñ ko fa déggee mu baax comprendre sama mag bi mu amee bac nekk université dafa dem liggéeyi maçon ci benn kilifa bu mag ci dëkk bi Mbacké yu fay muy liggéey mais kooku alhamdulilah boo jàppoon na ko normalement mais maçon la doon liggéey mais ñu dem ba sama mag di liggéey CDC bokk ci entreprise yi gën a mag fii ci réew mi sama mag bi daal di tase moom mu ne ko yow dama la xàmmee mu ne ko foo ma xàmmee mu ne ko yow yaa doon liggéey sama kër kii sama mag bi moo tase moom ne ko dama la xàmmee mu ne ko noo xaw ma la mu ne ko man maay maçon bi ma la doon liggéey te kooku mu ngi ci embauchement mu ngi di liggéey maanaam yàlla def ci moom jàmm ak sutura yaa ngi comprendre moo tax bu yoon jeexul waaxu sil du jeex yaa ngi comprendre kii nii daal man li ma mën a conseil état bi ñàkkul moom mos na fi am ndog-ndog question bi ma ko bëgg a laaj sax mooy est-ce que yow mosoo fi toog état bëgg a ñëw jëlee la fi pour caution insécurité parce que question bu jar a laaj la temps yi dañuy dégg bëgguma jaar ci tur bi ci côté affaire attentat terroriste tey xeetu mbon bu ne mun na la jub si tey mais est-ce que état bu mënu si dëxëñ maanaam ay mbir pour ne la jóge fii parce que amul sécurité est-ce que yow loolu mos na la dal am mosu la dal. yàlla ba léegi non mosu am de ba léegi yàlla sutura na ma ba léegi nga boo defee nit lu baax yàlla fa mu dimbale boo defee lu bon yàlla fa mu def bar ba léegi ki ni mosu état mu ne defal nii maa ngi sant yàlla loolu dégg ma ko bu ma waxee fa ma fen nit yi àdduna da nga dimbal nit loolu la. dëgg la mais bu ñu waxee si jànq yi waxaale tamit si patron yi parce que ñoom ñaar ñoo ànd di liggéey te gis nañ ni am na patron yoo xamante ne jànq joxuñu ko gëdd duñ la jàppee comme seen bopp dañ lay ber booy lekk bokkuñu ak yow lekk parce que dañuy jàpp ni yow nit ku tilim nga wala setuloo wala yow nit ku bon nga te dama jàpp ni ki nga xam ne da nga ko bàyyi sa biir kër li ngay lekk moom moo koy togg fi nga nekk moom moo koy defar kooku est-ce que nit war nga mën a lekk di ko seexlu pour nga bokk ak moom benn lekkukaay papa est-ce que loolu war na mun a nekk nit ki nga xamante ne moom moo yore sa togg di la toggal di la defaral sa kër di la nettoyer loo est-ce que kooku papa nit war na mun a lekk ber la du bokk ak yow lekk gis nañ fi ñëpp a yemuñu am na ñi nga xam ne bu ñu taajee bool kër ga doo xàmmee mbindaan bi ak xale bi dëkk ci biir kër gi ñëpp yemuñu parce que des fois nga gis kër goo xam ne mënoo ràññee mbindaan mi ak xale yi loolu dafay am nañ ñu baal si turu mbindaan bi man bugguma koy wax sax mais parce que bu ñuy wax mbindaan dina am ñoo xam ne mën nañ gisee ni tur bi dafa ñaaw mais nañ jàpp ni ñun ñëpp moom lañu ñun ñëpp dañoo bindu parce que ku si nekk dem di xëy rek am nga patron boo xamante ne féete na la kaw loolu nañu jàpp ni mbindaan moom ñun ñëpp a ko bokk tur la woo xam ne rek xëy na yàlla moo def ni ñoom ñoo ko jël defe ne pour ñoom la mais ñëpp a ko bokk du tur boo xamante ne man pour man lu ñaaw la quoi mbindaan mooy ku bindu ñu lay fay maanaam ku ñëw jël engagement ci dara chaque mois nga joxe sa doole ñu jox la li nga waxaale ak ñoom loolu la donc ñu jéggal ñu ci terme bi mais ñun ñëpp ñoo bokk benn terme mais li may wax ci patron yi nga xamante ne dañu doy waar safaanu ba nga xam ne ñoom pour ñu accepter mbindaan ci biir kër di lekk bokk ak yow lekk sax papa loolu problème la dañ lay ber comme koo xamante ne yow da nga amee feebar te ñoom li ñuy lekk ñëw yaa koy togg est-ce que loolu rafet loolu aduna loo gis jamono léegi bu njëkk amul loolu loo gis ci jamono doo mënu comprendre yow taw da ngay bàyyi ko foofu doo mënu wax nit nii non loolu la waaw. bàyyi sama papa mu tàggatoo parce que moom amul jot bu bëri sax ndax téléphone am baa ngi sonné sànq ba léegi te am na ñuy toog di ko xaar donc ñuy rafetlu bu baax waxtaan bi ñu am ak moom kontaan bu baax ndax bu dul dara aussi may nañu temps jël temps wam toog dégluñu waxtaan ak ñu ñuy kontaan bu baax a baax ci moom papa ñu ngi lay remercier di la jox nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. waaw man te foofu lay yeme bu kan ñu lu yëpp amu wërsëg lu bari am jàmm aduna du dara gëm yàlla rek moo am boo gëm yàlla doo sonn aduna maa ngi ñaan yéen tam gudd fan yéen gudd fan am yaram wér am gudd fan voilà man foofu lay yem waaw jërëjëf kon Cheikh ñu bàyyi sam papa libéré ko rek parce que moom gis nañ ne comme ni ma ko waxee amul jot ñu bàyyi ko mu dem doxe itte yi donc ñu yeggale ñun suñu liggéey. yaay booy léegi soobu leen maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay nuyu. ma jël si caméra bi de. waaw du la jël. ma jël si caméra. non du la jël fële lay fii naka mu. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. tur bi naka la. man Aïssatou. Aïssatou naka. boo jàmm. tey boo amoon looy conseil ñi nga xamante ne ay liggéeykat lañ loo leen di conseil.
liggéey moom soo ci duggee na nga def bu baax nga xam ne yàlla mu lay xool ba nit gisul yàlla mu lay xool dëkk booy duggee di liggéey na nga xam ne ñii buñ la gisul yàlla mu lay gis waaw. tey yombatul nga dem wëri liggéey am loolu lan moo ko waral. liggéey bi si yàgg daal ñu boñ dugg si koo xam ne da ngay dugg si kër di jël. loolu moo waral loolu ñu bloqué loolu. mais li nga xam ne mooy patron yi tamit souvent dañuy teg ci kaw liggéeykat yi loo xam ne du dëgg du yoon bañ leen jox seen ak yella loo am looy conseil patron yi nan lañu war a jàppee liggéeykat. dañu war a seeti yàlla rek ñu xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ci biir suuf si ndax ñi am nañ ñi amuñu ñoom lañu yaakaar. ñoo ñu féetee kaw ñoo ñu war a yërëm dimbali ñu. waaw macha allah ñi nga xamante ne nag ñoom souvent dañuy am bac wala BFEM doon ay étudiant duñu am dara mais jombalu nañ dem liggéey bañ a daan seen doole saagante boobu loo am loo ci wax. loolu de mënuma si wax dara ndax nit ku nekk boo amul war ngaa dem góorgóorlu liggéey. nga mën a faj sa bopp moo gën nga taxaw ñaan wala nga def lu bon waaw. laaj bu mujj bi tey boo amul loo xamante ne yaa ngi ñaan état wala yaa ngi ñaan woy dimbalante ñu jàppale ko liggéeykat yi lan lay doon. ñu jàppale ko liggéeykat yi suñu amee lu ñu jàppale te yàlla rek tax waaw loolu moo jar a ñaan rek. te xam ne liggéey tamit neexul. képp ku jóge dëkk ba dëkk xam nga ni daan doole moo la indi ak liggéey. da ngay gis ku am bac ne du daani doolam jombalu ko ñooñu noonu loolu rëy la wala leneen la. lu rëy la kay lu rëy sax waaw. boo amee looy wax patron yi nga xamante ne souvent dañuy ñëw di malmené ñi nga xam ne mooy liggéeykat yi lan lay doon. xanaa ñu jàppale ñu rek te yàlla rek tax ndax ñun moom liggéey moo ñu tax a jóg. dañuy daan suñu doole rek ñu jàppee comme seen doom ñun tamit ñu jàppee leen comme suñu yaay loola rek. ñaata at nga mos a man yàgg na moom. ci liggéey bi loolu la si gën a neex loolu la si gën a naqari. man daal maa ngi ci ménage bi maa ngi ci togg bi maa ngi ci lépp daal. ban instant ngay yëg contentement booy liggéey. man tout le temps rek parce que damay daan sama doole. mos nga si jot kaa boo xam ne métti na la. non mosuma kaa jot nag mais nag góorgóorlu rek daal dara neexul àdduna bi moom dara neexul moom dañuy góorgóorlu rek. looy tàggat. di leen jaajëfal rek xanaa di leen delloo njukkal. yàlla jàppale ci seen liggéey ñun tamit yàlla ñu yàlla jàppale ñu am la ñuy wut ci barke Seydina Mohamed. mbokk téléspectateur u Jama TV li moo nekkoon seen émission nu daanu ñu ñëwoon fii tey rond-point Mermoz fi nga xam ne fi la suñu mbokk jigéen yi di toog di nga xam ne di ut si lépp loo xam ne moom la ñu am yóbbul seen waajur yi ñu ñëwoon am ak ñoom nag ay waxtaan donc ku si nekk li nga wax dégg nañ ko bien vrai que loolu seen droit la bañ a feeñ mais wax nañ liñ ci soxla mooy wax ji te dégg nañ li ñu wax mu nekk loo xam ne nag comme ñi ngi koy ñaan rek ñi nga xam ne ñooy dimbale nit yi ñu xool si jigéen ñi jàppale leen te xam ne ut rek moom moo leen fi indi nekkul leneen donc nañu jàppale ñi nga xamante ne dañu bàyyi seen dëkk ñëw fii pour dimbale seeni waajur ñu xam ne ñi nga xam ne dañuy fo ak dañuy liggéey bokkuñu ñi ku leen xool xam ne lu ñu yóbbu la ñuy ut si kon nañu jàppalante te comprendre leen def leen comme suñuy sœur déglu nañ li ñu wax bu baax ñu bëggoon ñu jàppale leen bu baax patron yi comprendre jànq yi aussi comprendre patron yi bu ñu ko defee rek liggéey bi neex kon lii moo nekkoon émission bi nga xamante ne moom lañ indi woon tey si min na daan doole yi si émission nu daanu ñuy remercier Mbaye caméraman bu baax Cheikh Tidiane Diouf maa ngi kontaan bu baax ci moom di leen jox beneen dig daje ak beneen émission nu daanu